Assalamu alaikum wa Sénégal, assalamu alaikum aduna wali balago sek ni masso kep ko am sa mbok bu fatu ci li nga xamanteni mo taw mbour ma ngi marsé wa Sénégal yépp particulièrement wa mbour di ñaan yalla li bañ fi amati vraiment bu mako yégué sama xol bi nekk ni trop lima yégg nak du bare da nga rek ci ci jëw yi liggéey ba yéne heure donc na ko très tardivement waye nak du wess ñu massaw leen ñaanal leen yàlla xarale àjjana te yéexee ñu te lu mel ni ma ñu amati vraiment ñu ngi leen di ñaanal càmm yéen Mamour yëpp ñu ngi leen ñaanal càmm di ñaanal faju faju nu mu gën a gaawee ndax lii bu dalee ci ci nit moom sa xol day mati loolu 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 je le que lour ci may wax ak yéen ñi vraiment masta leen coono ñu ngi jaan ñëpp di masta leen yëpp wasalaam.